على سيدنا ومولانا محمد وسلم تسليما وعلم كما لم تكن تعلمون وصلى للحق من الحق المبين لقد ما بان وما ليس يبين وصلى للحق من الحق المبين لقد ما بان وما ليس يبين علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلق لم يلغ ذاتي جالب النيران أو جالب القرين في الأسران لم يلوني در النار الدنيا وتزني البخي بخير سنيا ملكني ما لم يبيه عني وقال لي بقاء بالمن كرامة الكتاب من رفعني بي إلى الجنان مسنفعني ما تتنا نفوسا ولسواي سقط تنفيسا إلا سوى نويتها الموت نا نفوس كل بفوت لم تنوني مقدمات الموت وقد رفعت بالبقاء صوتي موت الذين كبدوني بدلوا من موت نفت منعني جدلوا ترضي عن الموت بقاء الله أبقاني الله لوجه الله كفاني البقي ما تذر مدى وببقائي يسر أمدا نفعني ولم يضرني ولا يضرني كل عليه ولا تسع عن الأمراض والممات بقاء عاصمي من السماء علمني بقولي إلي البيت رافعا بي المريا لزك بالكون بالأمين وبالكتاب والأمين ملكني الأمين والأمين كتاب باق جاءني تمين ملكني الأمين والأمين كتاب باق جاءني تمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين jàpp ji daa mooy dëgg jàpp Yàlla tuddu turam mooy dëgg tuddu Yàlla jàpp ji daa mooy dëgg jàpp Yàlla tuddu turam mooy dëgg tuddu Yàlla jàpp ji daa mooy dëgg jàpp Yàlla tuddu turam mooy ngeen gi tuddu Yàlla borom Tuubaa di tuddu tur wa màgg na mooy dëgg tuddu Yàlla mboot ma àgg na ku bëgg a sell de zikar turam wi zikrat kasiiran de xalam melo wi di ko zikar fi zikri wa tafakkuri ku ko saxoo wat na ni dootul asare waliyu kaamil mooma dey turam wi ma di ko zikar ba janoon melo wi gis naa jëmmum ji digg wax ja wax ko moomen mu wax ma lam ma wax ma yëg ko waaye du tee ma naa ko nam naa la borom Tuubaa yaakaar gi bëgg naa la waaye du tee ma naa ko nam naa la borom Tuubaa yaakaar gi bëgg naa la jugaat nan di santa la ngir yaa fi gën te ñun Mbàkke yaa baax te ñun sant nan jugaat nan di santa la ngir yaa fi gën te ñun Mbàkke yaa baax te ñun sant nan rawe nan ci yow Mbàkke yaa tax ñu raw te yaa may nu tawfeex te ñun sant nan texe nan ci yow Mbàkke yaa tax ñu raw te yaa may nu tawfeex te ñun sant nan faju aaja yaa yor ko yaa seexana te yaay faj sunu aajo ñun sant nan borom màggalu Tuubaa santay li war ci ñun faw Mbàkke dañu sant nan luy jam ñi yaa yor ko yaa seexana yërëm jam ñi yaa def ko ñun sant nan walay ñun de xam nan ni yaa seexana dogon yow di dun